وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. yàlla ni ko bu boobaa di nga xam ne desee lu ma la dara li gën lépp dinaa ko jël jox ni waaye nga gis ci ngor bi mu ni sunu borom fekk benn jullit di des biir safara leen Allah bis bu benn jullit desee safara bul defe ni danaa kontaan wala loolu ku seet di sa njaboot ba yem foofu moo tax góor gi mas na wax benn wax bu am solo mu ne jullit pour mu rendre yàlla pour mu fier war na tax mu fexe ba kanamam du triste ndax bokk na ci li fier loo yàlla kanamu jullit bañ triste waaye jullit nag la wax waaye yaqulu l-munaafiquun والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. loolu ci man noonu tax suñu Cheikh wax na wax bu garaaw ñu ngi ciy waxtaan fan yii rek ci Espagne mag sama mbokk Moussa Chi mooy baat bi góor gi wax ni langu noonu lu tuuti dégg ngeen baat suñu Cheikh nee na langu noonu du tuuti ndax ku may ka nga jóg te ñi mer ni ñu toll ñu feeñ la am ñu feeñ la war a ñoo fi nekk mais ñi mer ne kenn xamul lu ñu toll loolu tax mu ni langu noonu du tuuti ndax ku mer ca nga jëm waaye yaqulu l-munaafiquun walladiina fii quluubihim maradun maa wa'adana Allaahu wa rasuuluhu illaa ghuruuraa moo tax ñu dund pas-pas ndaw ci seen pas-pas kon nag fa tasdiq na wan solo na waaw bu dul yàlla rek du sotti waaw loolu tax xoolal bi yàlla yónnee yonent yi commencé ko ca Nuux ba ca Iisa ibnu Maryam diggante bi def na 4 junni at li ci raté lépp mu bëgg yonent bi dabaatal ko mooy moo lay xamal ni yàlla jàppale na ndax 4 junni at ak ñaata yonent ñu raté li ñu raté ñu yabal la yow ci 20 fukki at ak ñett nga réparé lépp boobu fa nga jëli du fii waaw moo tax nit jarul mu naan la martaba sàngam laa am jarul mu ni la maa doon lu diw ak diw mais da ngay xool li mu réalisé ak ci temps bi mu ko réalisé
loolu mooy tax mag ñi bu ñu joxee seen ndigal ku yóbbu tey ku njëkkantu rek du baax. dañu ma ñaan pour ma révolutionner tariqa Cheikh. Serigne Cheikh mii sama sëriñ di sama roox di sama lépp bëgg ma jëkkantu ci révolution bi ñu yóbbu ko. billaahi wal kitaab mu jóge ci dem Serigne Abdou bëgg ma jëkkantu ci révolution bi ñu jël ko yóbbu ko en 6 mois. waaw ñi ci des bàyyi woon ñu tey. wallaay ndeysaan wallaay wallaay ndeysaan wallaay. li may wax xam naa ko de. wallaay lu bëri sax. te du lu ma sos de. wallaay doo waxantu. ndax sañu ma ko. doo waxantu woo. wallaay waxantu woo. maa ngi gis ñeneen nag. wallaay. ñuy jëkkantu. wallaay. ñu organisé ay xadaratul juma. waaw yu kenn xamul. dëgg la. ma ni leen yëgal ni révolution bi nekkul nii ci ay awraad nekkul ci ay ahzaab nekkul ci ay xadaratul juma parce que ñun léegi dépassé nañu xadaratul juma ñu nga ca jumaatul xadara. bis bu yàggul bii mbokk yaa ngi toog de waa Espagne ma di leen gis wax ni maa ngi gis sunu borom fan yii waaw lii yaa loolu di tey mu ngi toog bu yiw mu ngi gis yu bari yu ko wër mais bi ma yegsee ñemewu ko nuyu ñemewu ma wax ko dara gis naa ko daal mu ngi yëkkati am yu mu yëkkati di teg comme fa'aalun limaa yuriid nag sañu ma ko laaj looy def mu toog ba ci yàgg mu sigg xool ma ni ma alxataaya wa dunub ñoom lay classifié nii ni ma kabaayir yi laa teg fii sagaayir yi laa teg fii fawaaxish yi laa teg fii muy sant ni may pourtant mën na bañ gaaw ndax nangam ak nangam ak nangam loolu nag kenn du ko wax ndax buñ ko waxee ñëpp yaafus moo tax ku ne dëkk sa istigfaar rek dëkkee sa istigfaar rek wa maa kaana Allaahu liyu'azzibahum wa anta fiihim wa maa kaana Allaahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun la ca des ne ko moom waaw noonu tax dafay bari yu ñuy reeloo ci jamono léeg-léeg nit danañu woo ci mbir sax defe ni dañu mer mais fekk na démarche bi mu dëppoowul ak ñun xam nga sëñ Cheikh li mu wax ne xaybiyaat yi
nee na ñaar rek a fi des léegi monnaie ak kaala wala loolu yi ci des yëpp yóbbu nañ ko monnaie ak kaala ñoo fi des te bay bi yaay monnaie li mu def ñëpp gis nañ adduna bu tukki rek monnaie ko tukkal mais kaala lii politique yi di wootee di ko tuddee dialogue national yonent bi ko jëkk a instauré te ci kaala la ko instauré xaw ma ndax dégg ngeen wax lu wala déet dialogue national yi ñuy faw nii politique yi di ko wax yonent bi ko jëkk a instauré te ci kaala la ko instauré te boobu wax yoom ñëwagul te mooy bi ñu tabaxaatee Kaaba ji ñu tabaxaat Kaaba ji ba noppi ñu war a jëlaat alxajar al aswad pour placer ko xajar al aswad mooy li ngeen di tuddee pierre noire nit ñi dem di ko fóon bu ñu amee occasion coow li bare ku ne génne jaaseel nit diw du ko teg te bokkuma ci ñeenti communauté yi seq Makka yépp ku ne génne sa jaaseel coow li bare ba am